fi may jeexale mooy di ndokkeel kenn ci njiitu réewu Afrique yi nga xam ne ñoo dëkkandoo ñu suñuy bokk xaw nañoo soree tuuti waaye pas-pas boole nañu fan yii bokk yi am na président Afrique boo xam ne ku mat a bàyyi xel la waxuma kii di ko bàyyi xel wala kaa waaye ku dem sa kër war nga jàng ci moom bokk yi daa am ndaje moom fonk ba ñu gëstoo la mu doon wax lu mu doon lu mu fonk la woon waaye daa tàmbalee wax rek ñu tàmbalee nodd mu ne tekk mbooloo ma ne tekk ba nodd ko àggale mu soog a àggale kooko jox na cër bu baax jullit yi dëkk ci réewum ma xam na ña ko fa teg jullit yi ca la ñu bokk jàppewu leen ñu dëkk ci réew ma naan ñi ordinaire lañ ñi extraordinaire lañ jàppewu leen ko ndax xam na ne jullit yi ci ñi ko teg foofa ca lañ bokk te lii dañ koo fonk bokk na ci ak bokk ci amu ci solo waaye jox na leen seen cër xamal ne leneen man mii ngeen fi teg xam naa ne ci ngeen daa bàyyi ba noddu ko àggal mu soog a àggal la mu doon wax te mënoon na yaari yëf mënoon naa bañ a faale noddu ko te kenn du ko ca àtte ndax bari na moroom yu koy def waaye mënoon na ne kooku na noppi ba ma àggalit xawma jàmm cay jëkk wala moo cay mujj waaye dana am ñu dem ca kooku ne ko noppil waaye daa bàyyi wutut ci ñu dëkk ci réewam ma ñii ay ordinaire lañ ak ñi extraordinaire lañ waaye ñëpp waa réew mi lañ te kenn ku ci nekk da nga ko war a fekk ca lam gëm nga jox ko cër ba nga ko ca war a jox te ñun jullit yàlla mi ngi doon wax ci alxuraan naan su ngeen gisee ku samp ak weñ wala ab bant sax naan yàlla la bu leen ko mukk ne du yàlla laa tasubbu alladina yad'una min duni illahi fa yasubbu llaha adwan bi gayri ilm ni ngeen di def mooy da ngeen di fexe ba mu nangu leen a déglu ngeen wax ko yàlla dëgg-dëgg mooy kan waaye sempi ko sànni wala nga wax ko wax ju ñagas nee na soo ko waxee ba mu wax yàlla lu mu ko war a wax yaa ko wax yàlla kooku mooy président Kenya xaw naa soo rek ñun tuuti waaye su xaw na jege tuuti te dem yomb jar na dem ndokkeeli ko ci jéegoom boobee ku dib jullit rek sa xol sedd na ci yàlla na ko yàlla àggaleel lañ ko dénk mu yenn ko ci jàmm. Barabara imefunguliwa. Mwito
Poleni, wacha niendelee kwa kusema ya kwamba